Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. mbokki jullit yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo wàcce ci yërmandeem ay téere bii di alquran waaye moo dawal ci ak màggam way teqalikooy niir yi nga gis niir yi ni ñuy tàqalikoo waaye suñ borom di dawal niir yi wii jóge fii ban daje mooy ki nga xam ne mooy atte te amul kenn ku mën a delloo ab atteem kenn mënu ci dara mooy ki nga xam ne ku gaaw ni muy lijjantee mbiri jaamam yi la wallahu yaxkumu la muaqiba li xukmihi wa huwa sari'ul xisaab boo demee ci suuratu Ra'd aaya 41 bi ñu ko fa fekk. noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi mooy aji màgg ji mooy maye waa kon bi noo ngi seede ne Seydina Muhammad ab jaamam la te ndawam la mooy ki nga xam ne ku bari woon lu muy tuub la ku bari woon lu muy dellu ci boromam la waaye ku bari woon lu muy bind la ngir ragal yàlla. noo ngi julli ak di sëlmal ci moom yonent bi di ko ñaanal xéwal ak mucc moo ki ñoñam ak ay saxaabaam feek li ñuy tuddee ñunuxu mi ngi mel xat wala mi ngi ler xat ci barab yam yi nekk waaye feek niir yi mi ngi wàcc di sotti ab taw yàlla na xéewal di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mucc moo ki ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu bokki jullit yi nañu ragal yàlla dëgg ragal nga yàlla ci moom buñ ko munut ñu ragal yàlla suñu kem kattan ni ko alquran waxe tomb bi ñuy waxtaane tey nag day aju ci wàccu taw yi ak yi nga xam ne moom la làmboo ci ay xeeti wal wala ñu tuddee ay inondation insha allah ci loolu la ñuy waxtaane ngir fàttalante ci ak sunu bokki jullit yi ñu bàyyi xel ne wàccu taw yi ay aaya la ay kimtaan la ak ay mbir yoo xam ne manees na cee waaru ci sun borom subhanahu wa taala wàcc gi taw bi di wàcc tegtal bu leer naññ mi ngi ci kàttanuk sunu borom ci dundal way dee yi ak dekkil leen ginnaaw buñ faatoo loolu sunu borom saxal na ko ci alquran ay barab yu bare bari di ñu jox ay misaal boo demee ci suuratu Ruum maa ngi cee wax ak yonente bi waaye di xitaab boo xam ne ci jullit ñëpp la jëm jullit bu nekk war nay xool jeexiti yërmande yàlla nga xam ne taw bi nga xam ne moo wàcc ba noppi loolu day mel ni jeexiti yërmande yàlla da cay feeñ moo tax mu wax ne fanzur ila athari rahmatillah athaaru rahmatillah mooy jëmmi taw bi wàcc ci boppam lépp ay jeexiti yërmande yi sunu borom la waaye nag nga settantal ci taw boobu bii nga xam ne mooy wàcc naka la suñ borom di dundale suuf si ginnaaw bi mu faatoo suuf si ku ne xam na ne ci jamonoy noor bi day dem ba dee waaye nag bu taw wàccee rek nga gis suuf si tàmbalee dundaat gàncax gi génn mu commencé nëtëxaat lépp lu wowoon wala loo xam ne deewoon na nga gis mu tàmbalee feeñ di wert di naat kon gis nga ne deewoon na suñ borom dekkil ko waaye suñ borom ne loolee nag war ngeen cee bàyyi xel ak di ci xalam ne ci def lool yi nga xam ne moo dekkal suuf si ginnaaw bu mu faatoo mën naa dekkal nit ñi itam ginnaaw buñ faatoo inna dalika la muhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir ci ay barab yu bari la ko wax ci alquran wa huwa alladi yursilu riyaha nusran bayna yaday rahmati hatta ida aqalla ba ca mujj ga fa anzalna bihi almaa fa axrajna bihi min kulli samarat lam ca tag mooy kadalika nuxrijul mawta laallakum tadakkarun nga dem ci suratu sajda mu ne alam yaraw anna nasuuqu almaa ila al ardi aljuruzi fa nuxriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun nee na xanaa gisul sunu boroom ni nga xamee ne ni lay jiitale ni lay mànge ndox mi jëme ko ci suuf yu bekkoor yi bu ko defee bu ko fa wàccee nag gàncax wala am mbay daat fay génnee mbay mooma nag lépp njariñ la ndax ñun nit ñi ñoo koy jëfandikoo ak bàyyi may ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum boo demee ci suuratu Abasa dafa wax ne mataan lakum waaye wali an'amikum mataan lakum
kon luñ mën a jariñoo na lu ngeen mën a jariñoo la yéen nit ñi di ko mën a dunde waaye ak yéen ak seeni jur wali an'aamikum kon lépp yërmande yàlla la subhanahu wa taala. bu ko defee nag ñu xam ne wal yii di am ci taw yi rawatina nawetu ren bii nga xam ne taw bu njëkk bi rek ku ne gis na ni mu def waaye loolu ñu bàyyi xel ne ab nattu la goo xam ne suñu borom dañu koy natt ñun nit ñépp moo xam ñi nga xam ne génn nañ seeni kër moo xam ñi génnagul seeni kër ñépp nañ bàyyi xel ne loolu ab nattu la boo xam ne mën naa dal ci ñoom. bu ko defee nag ci biir loolu ñu ngi mastawu bu baax ñi nga xam ne jot nañoo génn seeni kër rawatina ci barab bii di Ngiraaneen nga xam ne ku ne gis na nii mu mel ci taw bu njëkk bi ak yim làmboo yépp nga xam ne ca bis bu njëkk ba boo ñëwee taxaw fii sa yaram day daw ñii nga gis leen ñu yenu ay ëmb ñii yenu ay walis di génn ñii di wuti sareet ñii di wuti oto fun jëm ngir wuti fun jëm loolu bokk yi lu daw yaram la képp ku dëkk ak ñu mel noonu war na leen di bàyyi xel ci di leen dimbali ndax dimbalante lu am solo la bokk yi kii nga xam ne gis nga ne ndox mi dafa dugg këram xamoo nu muy dunde jar na sax bu fekkee mën nga ko am nga kàttan gi nga jéem a doxantu ba àgg ca kër ga ba xam da nga fa fekk lu aajowoo ñu dimbali ko ci wala déet. te day bari lool nag ñoo xam ne dañuy am gàllankoor lool ci seen biiri kër ngir tóoj bagage yi ak yëkkati ko ak génne yi mën a génn ngir lan néew nañ ca doole loolu nag nun dëkkandoo yi ñoo ci war a jàpp wa taawanu ala al birri wa taqwa la alquran wax te loolu dara gënu ko doon birr al birr muy ak mbaax def lu baax boo ko mënut nga ànd ak ñoom mbir mi ci sa xol ak ci sa yëg-yëg ak ci say ñaan bal sax di leen jokk ak di leen seeti fañ nekk ak di leen woo téléphone ngir nemmeeku leen ba xam ak ngir dalal leen ak defal leen loolu am solo la bokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax. waaye ànd ak loolu lépp daal ab jullit war naa ngëm yàlla bu dogu ne ci lu amul benn sikk sàkka ne sunu borom mooy borom lépp mooy buuru lépp itam moo bind lépp te mooy saytu lépp adduna bépp ci ngëbam ba la nekk moom sunu borom moo ko téel boppam dénk ko kenn tabaaraka alladi bi yadihi al mulku la bi yadihi al mulk kon nguurub adduna ci loxol sunu borom la ne moo koy doxalal boppam te xajalu ci kenn nag amul kenn koo xam ne itam mën na dara ci dogalub suñu borom moo xam ci kaw suuf la wala ci asamaan amul dara luy yëngut moo xam ak pepp la wala xobu garab la amul dara luy toq moo xam toq ndox la bu bàyyi ko ci asamaan wala dara luy yëngut amul benn ngelaw boo xam ne dina yëngut wala dara ci gàttal loo xam ne dina yëngutu wala muy dal ci adduna bi lu dul ne ci ndigalul suñu borom ci lay yëngatoo ko dal ak ci kàttanam te moo koy saytul boppam itam nag moo koy saytul boppam suñu borom bàyyiwul dara lépp wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumati al ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin loolu pas-pas la boo xam ne jullit bu nekk rawatina bu tollee ci xat-xat war na ko yeesalaat ci ab xolam xam ne suñu borom mooy ki nga xam ne mbiram lu màgg la nguuram itam lu sell la mooy ki nga xam ne itam mooy borom màgg gi mooy aji tedd ji itam mooy borom kàttan mooy borom sañ-sañ bu ko defee nag pas-pas bi bu ko jullit bi amee wala ngëm-ngëm bi bu ko jullit bi amee dina jeexital ci pas-pasam waaye itam dina jeexital ci jëfam gëm ne yàlla rek mooy yàlla te itam loolu dina ko dimbali ba mën a delloo ay mbiram yépp ci yàlla subhanahu wa taala xam ne mboolem xeeti yool yi am xeeti mbënd yi am yépp ci kàttanuk sunu borom ak coobareem ak dogalam ci la amee te itam loolu day feeñal kàttanuk yàlla gi mooy ki nga xam ne itam lu ko soob am waaye lu ko soobut du am mooy ki nga xam ne itam mbooleem ay jëfam yépp da koo teg ci xikma boo xam ne bu jot la xikmatun baaliga teg ko itam ci kàttanam goo xam ne bu yéeme la moom rekk moo xam fam yàq bu ko defee nag fi may daanele mooy loolu saa yoo xamee ne jullit bi gëm na am na gëm-gëm boobu ak pas-pas boobu
bam feeñ ci pas-pasam jeexital ci pas-pasam jeexital ci ay jëfam nga xam ne léppam da koy delloo ci suñu borom waaye itam léppam itam da ciy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ku daan jeexitalu la jeexital bu tar daan njàq mu tar ci soppiku kawnu bi saa yoo xamee ne gis na ne asamaan si mi ngi mel ni luy soppiku di niir wala mu mel ni luy bëgg a taw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jàq buñ masaana toll ci jamono boobu ngir lan ragal mbugalum yàlla gi nga xam ne da koy teg ci coobareem moo tax da daan taxoo jéggulu yàlla fu mu toll ak di torox lu jëm ci yàlla di ñaan suñ borom mu musal ko ci xeeti lor yi ak xeeti ay yépp moo xam lori ndox la wala ayu ndox la jële nañ ci Aïshata radiyallahu anha mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan a gis mu xiin yonente bi bu masaan a gis ne asamaan si dafa xiin dañuy seetlu nit ñi ne dañuy bëgg ngir lan jàpp ne day bëgg a taw waaye yonente bi moom bu masaan a toll ci jamono boobu yi nga xam ne mu ngi xiin ak di mel ni luy waaj a taw boo ko masaan a seetlu da ngay gis ne xar kanam gi dafa soppiku day mel ni ku tiit Aïcha bi mu seetloo loolu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo laaj ne ko waa yow yonente bi yàlla bi lan moo tax bu asamaan si xiinee nit ñi di bëgg yow doo bëgg mu ne ko lan moo ma mën a may kóolute ci mbugalum yàlla ndax yàlla kat mbugal na aw nit ci ngelaw mbugal na itam ci aw nit ci xiin woo xam ne dañ koo gisoon naan hada aaridun mumtiruna lii day aw niir la woo xam ne dañoo bëgg a tawal suñ borom ndekete ca niir woowee ak ca taw woowee ci la leen nam ma alage ba alag leen ca loolu suñ borom nett na ko ci alquran suratul ahqaf aya 24 ne ko kon loolu lan moo ma ci mën a may kóolute wax ci beneen riwaaya sax Aïsa nett li na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana xiin daawut toog da nga koy gis muy jaabante di dem ak a ñëw di jaabante di dem ak a ñëw da nga koy gis muy dugg ak a génn di dugg ak a génn nga xool xanam bi mu soppi ko du bëgg mukk lu dul ne dafa taw ba sebet mu xam ne lii kat ndekete du mbugalu coobare suñ borom moo xam ne da koo nam moon a wàcce ci moom te loolu lu mat a bàyyi xel ne comme yonente bi mi nga xam ne mooy ngeen jëmindee suñu borom garanté ko ci mbugal waxuma la garanté ko waaye aw xeetam sax da leen a garanté ne leen feegi yonente bi mi ngi ci seen biir du leen mbugal wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfirun wa anta fihim ak donte yonente bi nekkatul ci ñun ci zahir waaye am na beneen sens bu ñu suñu borom bàyyi foofu muy ñuy jégglu feeg ñu ngi jégglu suñu borom bi ñu mbugal wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfirun amma nag bu fekkee ne dafa masaana gis mu taw wala muy mel ni luy bëgg a taw te ragal na ne bu wàcceewaatee ab taw dina indi loraange lu mel ni jamono bii nga xam ne ñu ngi koy dund fi na am na ñoo xam ne bu xiinee rek boo may tuut dañuy ñaan naan yàlla bu mu taw déedéet yàlla bu mu taw kenn du ko wax nan ñaan na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane ndax bu tawut musiba am bu tawut bokk yi musiba am ci taw bi ci la ñuy lekk ci la jur gi di lekk itam mataan lakum wa li an'amikum wax naa ko léegi kon yàlla bu mu taw kenn du ko wax waaye li ñuy wax mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax bu ma saana taw ba nga xam ne tooy na te bu wàccewaatee mën naa indi loraange bu gisee mu xiin rek danaan allahumma hawaalayna wala alayna yow suñu borom taw bi yàlla na nga ko wàcce ci li ñu wër yàlla na nga ko wàcce ci li nga xam ne moo ñu wër muy xur yeeg barab ya ni bayeeg yooyu waaye yàlla bu ko wàcce ci suñ kaw allahumma hawaalayna wala alayna loolu ñun ñii moom war nañ ko mokkal waa ngiraane war nañoo mokkal loolu allahumma hawaalayna wala alayna fi ne am na ci ñoo xam ne wallaay naa si bu tawaatee kon allahumma hawaalayna wala alayna barakallahu lii wa lakum fi alquran Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall